alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Message bi macha allah maa ngi koy jagleel képp koo xamante ni borom bi subhanahu wa taala dogal na mës na ñoo daje, mës na ñoo partagé moment bu macha allah bu am solo si suñu dund. rawatina nag ñoo xamante ni bokkoon nañ école ñoo jàngandoo macha allah primaire collège ba lycée ba fac, mais surtout encore di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy la famille L1 B3 di tàmmalee suñu professeurs yi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ndax képp ku la mës a jox xam-xam loo ko sant tuuti na. di commencer ci sama professeur histoire géo professeur Aaron Ly ak professeur anglais monsieur Ba ak ñëpp ñoo xam ne mës nañ ñoo jox lu mu tuut xam-xam te xam-xam tuutiwul ndax macha allah li moom mooy dund. ku remercier wul ku santul nit ñi doo sant yàlla. man laa yashkuru naas laa yashkurullah. di remercier vraiment professeur yëpp waaye rawatina nag comme li ma ko waxee mooy L1 B3 sama famille di leen ñaanal ñoom ñëpp macha allah yal na yàlla sàmm leen fu ñu mënta nekk, ñi ci marié ci ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu barkel seen sëy, may leen njaboot ju barkeel. ñi ci marié wul yal na yàlla may leen ay soxna ak ay borom kër yu am barke am yërmande. di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñi ci feebar ñëpp yal na yàlla may leen tan, ñi gaañu ñëpp yal na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna, ñun ñi di leen fa fekki ñu nit yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna. di ñaanal ñëpp ku ci nekk di ñaanal ku ci nekk ci ñun ay wayjuram ay mbokkam ay xaritam ay xamem yal na yàlla suturaal leen fi dunya wal axira. yal na yàlla kontaan ci ñun ñëpp. L1 B3 mes professeurs, mes amis, mes frères et sœurs yal na yàlla sàmm leen. ku ci nekk say projet yoo am yal na ko yàlla taxaw barkeel ko. rawatina nag projet bu gën a rëy ci projet yi moom mooy dee ci lislaam sa biir bàmmeel nga mën a tontu ci ñetti laaj yu ñu lay laaj mooy man rabbuka kuy sa borom, man nabiyuka kuy sa yonent, ma diinuk luy sa diine. ba bés bu ñuy dekki ñu mën a jot ñun ñëpp suñu téere suñu loxo droite loxo ndeyjoor, suñu jëf yu baax yi gën a diis yu bon yi yàlla suturaal ñu ba ñu jéggi siraat ñun ñëpp ñu dugg aljanna firdaws ànd ceeg suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. vraiment di remercier ñëpp. L1 B3 encore une fois ma famille yal na yàlla sàmm leen, yal na borom bi subhanahu wa taala ubbil leen xéewal àdduna ak àllaaxira. jullit ñi fu ñu mënta nekk ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla taxaw leen, yal na yàlla taxaw leen zahiran wa batinan sirran wa alaniya. L1 B3 macha allah ak suñu groupe bi ku lim juum, ñañ ca gis ak ñañ ca gisagul ak ñii di ñëwi plus tard ña macha allah ubbi groupe bi ñëpp ca góor ña ak jigéen ña ñi di participer ñi tukki ñi nekk dëkk ba fépp yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla kontaan ci yéen. kontaan ci yàlla yomb na mais yàlla kontaan ci ñun moo gën a jafe. yal na yàlla kontaan ci ñun ñëpp. yàlla na borom bi subhanahu wa taala suturaal ñu ci lu feeñ ak lu nëbbu. yàlla na yàlla may ñun ñëpp gudd fan barkeel ko. yàlla na yàlla dugal ñun ñëpp aljanna. mbokk yi ndeysaan àdduna moo ni mel, ñii tukki nañ, ñii ñu ngi dëkk ba léegi, waaye lépp loo gis rek lu ñuy raconté la na doon rek lu rafet lu baax. séqal ak nit ñi jàmm ak yërmande ak sutura, mais surtout ak respect ci sa waxin ci sa comportement. te sois reconnaissant dans la vie. Allah aime les reconnaissants.
et surtout aussi sois patient defal lu baax bul def lu baax ndax xaar ñu delloo la lu baax waaye defal lu baax te yàlla rek tax hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan lu baax moom lu baax rek lay am ndax même bu la ko nit ñi waxul yàlla dina la ko fay. Mes professeurs, mes frères, mes amis, mes sœurs yal na yàlla barkeel leen képp koo xam ne mës nañoo daje maa ngi lay ñaanal yal na yàlla kontaan ci yow sutural àddina ak àllaaxira képp koo xam ne mës naa la tooñ di la ñaan nga jéggal ma man de baal naa leen yéen ñëpp jéggal naa leen yéen ñëpp te maa ngi leen di ñaanal saa su ne maa ngi leen di ñaanal saa su ne ndeysaan àdduna moo ni mel xëy na ñenn ñi dootuñu giseeti lu dul bés penc waaye yàlla na fa daje ba yàlla na nekk nu mu gën a rafetee ñun ñëpp ñu dugg aljanna incha allah ci yërmande yàlla. waa sama famille maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp macha allah samay xarit maa ngi leen nuyu yéen ñëpp connaissance yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp professeurs yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp macha allah yéen ñëpp yal na yàlla kontaan ci yéen yal na yàlla bég ci yéen yal na yàlla ubbil leen xéewal àddina ak àllaaxira yal na yàlla may leen alal ju bari ju barkeel ngeen mën ci jàppale seeni wayjur seeni famille mën ci jàppale ñu néew doole ñi mën ci jàppale jullit ñi fuñ mënta nekk maa ngi naan donc jàmm ak salaam ak xéewal ak barke yàlla na ko yàlla def ci umma muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko si suñu professeurs yi def ko ci jullit ñi fuñ mënta nekk di leen nuyu yéen ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may leen wérgu yaram fu ngeen mën a nekk gudd fan borom bi subhanahu wa taala boole ñu ca ñooñ nga xamante ni dañuy nekk yawmal qiyaama ca côté yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam L1 B3 et toute ma famille assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.